asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax di leen caajëfal ñu maan mbégte ñëwaat ak yéen ci bind yi nga xamante ne si dañu koy def ci wàllu xam-xamu bidiw comme ni ñu ko baaxoo di defee bidiw bu ñëw rek ñu jël ko waxtaane li nga xamante ne si moom moo si nekk si njëriñ pour ñi nga xamante ne si dañ ci taxaw waaye yeneen yi nga xamante ne si mën nañ ko def diiraan ñuy nekk ci bidiw bi incha allah bu ko defee tey dellusiwaat nañ di waxtaane juróom benneelu bidiw ci signe zodiaque yi muy bidiw bi nga xamante ne si moom mooy bidiwu Vierge ñu koy wax xasra u wala sunbula bu bokk ci bidiw yi nga xamante ne si seeni tabixa suuf la kon tey danañu waxtaane xasra u muy bidiw bi ci boppam danañu waxtaane bidiw yi nga xamante ne si ñoom ñooy dox ci moom te mu am ay coppite yu baree bari te am solo lool incha allah bu ci nekk liñ ci mën a def naka noonu it dinañu waxtaane premier décan deuxième décan troisième décan waaye tamit dinañu wax ci ñi nga xamante ne si ñoom ñoo moom waxtaan bi sax see bi ci boppam muy ñi nga xamante ne si ñoom ñooy waa xasra u danañu wax ci sarax yi nga xamante ne si mën nañ ko def diiraan ñuy nekk ci bidiw bi wala yi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci bidiw bi seeni sarax naka noonu it duñu fàtte wax ci xeeru jaaro yi nga xamante ne si ñu taxaw ci bidiw bi mën nañ ko takk waaye tamit dinañu wax ñi nga xamante ne si ñoom ñoo leen jik ci wàllu sëy wala ci àndandoo incha allah bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu xasra u di bidiwu Vierge mi ngi commencé ajuma bale passé di 22 août bi 17 heures jotee ba teg 40 minutes ci la bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu Vierge dugg si mu bokk ci ñetti bidiw yi nga xamante ne si seeni tabixa trois bi la tabixa suuf la kon dafa bokk ci bidiw yi nga xamante ne si képp ko ci taxaw sa tabixa suuf lay doon naka noonu it kawaakib bi nga xamante ne si moom moo koy gouverner dafa nekk kawaakib boo xamante ne si mumtasaj la ñu koy tudde xutaarit loolu moo tax mu bokk ci bidiw yi nga xamante ne si dañu am solo tey tamit dañu jara bàyyi xel incha allah ndax moom heure bu dugg see rek dafay am ay coppite yu baree bari yoo xamante ne si moom mooy xew mu bokk ci bidiw yi nga xamante ne si kon am na solo jar naa bàyyi xel ci ki nga xamante ne si moom moo ci taxaw wala képp koo xamante ne si da nga topp bidiw yi ni nga xamante ne si noonu la ñuy doxee war nga ko bàyyi xel bu baax a baax incha allah bu ko defee kawaakib yi nga xamante ne si ñoom ñoo dox ci moom ñu bàyyi xel bu baax a baax kane lundi 25 août bi nga xamante ne si ci la ñu génn bidiw bi nga xamante ne si moom mooy Sonrata di Vénus ci la dugg ci kër gi nga xamante ne si mooy këruk Asad génn ci këruk Sartaan bi nga xamante ne si ci la nekkoon dugg ci këruk Asad di këruk Lion foofu nag taxawaay bi nga xamante ne si moom la fa am taxawaayu xarib la naaxsu la mënees na ko rasdu waaye kër gi mu nekkoon moo gën kër gi nga xamante ne si foofu la jóge kon ñu bàyyi ko xel incha allah bidiw bi nga xamante ne si mooy Sonratu depuis lundi 25 août mi ngi ci kër gi nga xamante ne si mooy kërug Lion lundi 1er septembre bi nga xamante ne si moom mooy ñëw lundi 1er septembre danañu gis que ne bidiw bi nga xamante ne si moom mooy Suhel di bidiwu Saturne ci lay commencé motoraji ci lay commencé rétrograde bi nga xamante ne si daf koy def ci kërug Poisson rétrograde bi commencé woon na waaye nag dafay arrière ba dugg ci kër gi nga xamante ne si mooy kërug Poisson moom tamit waxtaane woon nañ ko Saturne bi nga xamante ne si dafa nekk ci Bélier bu ngeen xoolaatee vidéo bi da ngeen bàyyi xel ak jeexital yu bari yi nga xamante ne si dina ko def kon mu nekk loo xamante ne si événement la bu jar a bàyyi xel la muy Suhel bi nga xamante ne si lundi 1er septembre dafay arrière ba dugg ci kër gi nga xamante ne si fa la génne woon di kërug Hut di kërug Poisson mu nekk événement yoo xamante ne si bariwul lu muy am ci wàllu astrologie te itam dafay indi ay jeexit yoo xamante ne si yu kiimaane la bu ñaagee ba ci mardi 2 septembre aussi dana nekk loo xamante ne si lu am solo la ndax bidiw bi nga xamante ne si moom mooy xotaarit nga xamante ne si moom mooy gouverner bidiw bi nga xamante ne si moom la ñuy waxtaane di xasraaw moom dafay dugg ci kër gi nga xamante ne si moom mooy këram kon moom dafay dugg ci kër gi nga xamante ne si moom mooy kërug Vierge ban taxawaay la fay am kër googu këram la ndax dafay nekk baytuhu waaye tamit wa sarafuhu moom foofu lay sarafe bu ko defee nag bu fa àggee sax du jiddan kon dafay nekk occasion boo xamante ne si ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci muy jawsa ak ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci xotaarit bu ko defee bu boobaa ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci jawsa naka noonu ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci Vierge ak ñi nga xamante ne si xotaarit di Mercure dafay laal ci seen i décan wala ci seen i mbir dafay am solo bu baax a baax si ñoom ay ca bu ko defee kon bokk na ci sirru bi nga xamante ne si am na solo muy àllarbay Muhammad ñi nga xamante ne si dañ ci taxaw wala képp koo xamante ne si da nga ko bëgg jëfandikoo ci wàllu wërsëg bu boobaa da nga ko mën a jëfandikoo comme bi mu duggee ci kërug jawsa te waxoon naa leen ko jàngal leen xawaatim bi ni nga xamante ne si noonu lañ koy liggéeyee kon mën ngeen ko liggéey ngeen profitoo ci ñaari semaine wala ñett yi nga xamante ni si dina ko am ci këram dina ko am ci kërug tedd nga am comme leen di wax xotaarit dafa nekk bidiw boo xamante ni si mumtasaj la li muy leer bariwul waaye nag bu xasee ba leer rek dafay nekk loo xamante ni si occasion lay doon ci képp koo xamante ni si bëgg nga yokkute ci say mbir bëgg nga yokkute
ci wàllu wërsëg yenn ci sirru yi incha allah amaana dinaa si ñëwaat pour baaxee leen ko ak yeneen yi nga xamante ne si mën ngeen ko ci def incha allah kon bu ñu àggee ba ci mardi 2 septembre biddiw bi nga xamante ne si moom mooy Mercure di xutaarit dina nekk ci kërug Vierge mu nekk loo xamante ne si lu am solo la. bu ñu demee ba ci dimanche 7 septembre dinañ am li nga xamante ne si moom mooy ayaamul biit pleine lune bu ko defee période boobu comme li nga xamante ne si noonu lañ ko doon waxee période woor la période sàkk sarax la surtout que ki nga xamante ne si dafa bëgg borom bi defal ko yokkute ci wàllu xelam mu am xel mu neex. liggéey ci kiis dafay nekk yoo xamante ne si am na solo fii danañ ko defee niñ ko daan defee incha allah bindi kiis yi ñi nga xamante ne si dañuy ñëw ñu may leen ko pour seen i njaboot incha allah dafay continuer am ci ayaamul biit bii di ñëw incha allah barakallah naka noonu it ci dimanche boobu tamit mën nañ ci am benn éclipse lunaire total mu nekk loo xamante ne si it événement la bu am solo la boo xamante ne si ñu ngi koy bàyyi xel incha allah bu ñu àggee nag ba ci 18 septembre biddiw bi nga xamante ne si mooy xutaarit nga xamante ne si moom laa wax léegi dafa nekkoon ci këram moom nag dafay génn ci këram dugg ci kër gi nga xamante ne si moom mooy kërug misaan di kërug balance bu fa àggee nag musal salata la fay taxawee taxawaay boobu nag dana nekk taxawaay boo xamante ne si bu baax la ba tey sax du lay doon kon gis nga ne xutaarit dafay continuer di leer incha allah ndax 18 septembre ci lay dugg ci kër gi nga xamante ne si mooy kërug misaan di kërug balance bu ñu àggee ba ci vendredi 19 septembre incha allah biddiw bi nga xamante ne si moom mooy suhrata di Vénus ci lay dugg ci kër gi nga xamante ne si moom mooy kërug xasraaw foofu nag bu fa àggee dafay xubóot moom benn yoon lay xubóot ci at bi comme li ko biddiw yu bari di defee waaye moom mi ngi koy defee ci kër gi nga xamante ne si moom mooy kërug xasraaw di kërug Vierge te loolu mi ngi commencé di am vendredi 19 septembre incha allah bu fa àggee dafay sëpp jëriñ carrément loolu mën na metti ci ñi nga xamante ne si moom mooy taureau yi wala balance yi ak ñeneen yi nga xamante ne si dañu xaw a am bayre wala dañu xaw a siiw loolu mën na nekk loo période boo xamante ne si dina xaw a difficile si ñoom waaye du yàgg incha allah bu ko defee it bu ñu demee ba àgg ci dimanche 21 septembre mën nañu am li nga xamante ne si moom mooy pleine lune bu ñu demee tamit ba àgg ci lundi 22 septembre incha allah kawaakib bi nga xamante ne si moom mooy Miriix nekk kawaakib boo xamante ne si bu am solo la kawaakib boo xamante ne si gëj na leer Miriix moom dina dugg ci këram muy këru Aqrab di kër goo xamante ne si moom mooy këram comme ni ngeen ko xamee Miriix di Mars moom mooy gouverner Bélier naka noonu it moom mooy gouverner kawaakib bi nga xamante ne si moom mooy Aqrab bu ko defee bu fekkente ne si moom dafa dugg ci këru xaqarab foofu dafay nekk këram te boobaa bu fa àggee sax du jiddan mënees na ko rasdu kon loolu événement lay doon boo xamante ne si dina noppal bu baax a baax ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci xaqarab naka noonu it dina arranger bu baax ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci bélier bu ñu demee ba ci lundi 22 septembre nag incha allah ci la ñuy dugg ci saison wu kër gi nga xamante ne si moom mooy misaan di balance incha allah bu ñu ko fekkee jàmm dinañ si ñëw ñu def ci waxtaan incha allah si décan yi nag pour ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci biddiwu Vierge ñu bàyyi xel que ne première décan bi kawaakib bi nga xamante ne si mooy sabsu moom moo koy gouverner deuxième décan bi suhrata la troisième décan bi nekk Mercure di xutaarit kon da ngay gis que ne troisième décan bi am na doole waaye ñetti kawaakib yi nga xamante ne si ñoom ñooy gouverner biddiw bi nga xamante ne si moom mooy biddiwu Vierge yëpp dañu nekk yoo xamante ne si dañu am doole te dañu leer macha allah loolu képp koo xamante ne si da nga taxaw ci biddiw bi boo ko exploité mën na la jural ay njariñ yu baree bari bu ko defee ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci première décan bi ci wàllu cuuraay mën nañ jëfandikoo cuuraayu xut cuuraayu sandal mën nañ jëfandikoo cuuraayu liban wala cuuraayu sanfaraan bu ñuy jëfandikoo xawaatim bi gën mooy xaatimu musaddas muy xaatimu juróom-benneel am na solo ci wàllu rawxaaniye ñuy jëfandikoo mashab ak rawxaya ilu ci suuru dimanche loolu bokk na ci li nga xamante ne si dina am solo ci ñoom incha allah ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci deuxième décan bi kawaakib bi nga xamante ne si moom moo koy gouverner kawaakibu suhrata la di Vénus bu ko defee ci wàllu cuuraay mën nañuy jëfandikoo cuuraay bi nga xamante ne si moom mooy misk mën nañuy jëfandikoo cuuraayu xiltit mën nañuy jëfandikoo cuuraayu mustaka xistal azwat yooyu yëpp bokk na ci cuuraay yi nga xamante ne si dina leen ci wàllu xawaatim mën nañuy jëfandikoo xawaatim bi nga xamante ne si moom mooy xawaatimu musabah di xawaatimu juróom-ñaareel ci wàllu rawhaniya mën nañuy jëfandikoo wàllu saw bi xatu ak xanaya ilu
wàllu suur bokk na ci suur bi nga xamante ne si moom mooy suuru vendredi. ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci troisième décan bi Mercure bi nga xamante ne si moom mooy gouverner Kawakib bi ci boppam moom mooy gouverner Burj bi ci boppam moom moo koy gouverner. bu ko defee ñi nga xamante ne si dañ ci taxaw ci wàllu cuuraay mën nañuy jëfandikoo liban mën nañuy jëfandikoo sandal abiyat mën nañuy jëfandikoo jaawiya. ci wàllu xawaatim bi nga xamante ne si moom mooy xawaatimu musamman di xaatimu juróom-ñett bokk na ci xawaatim yi nga xamante ne si gën na ci moom. ci wàllu rawxaaniya mën na ci bokk rawxaan bi nga xamante ne si moom mooy burxaan ak mikail seen suurit bokk na ci suur yi nga xamante ne si moom mooy suuru vendredi. waaye képp koo xamante ne si da nga taxaw ci biddiw bi bu la neexee mën ngay jëfandikoo li nga xamante ne si moom la ñu wax ci xudaaraj bi nga di ko topp. waaye tamit ngeen bàyyi xel ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci kawaakib bi nga xamante ne si ñu bàyyi xel ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci biddiw bi nga xamante ne si moom mooy Vierge boo demee ba am 40 ans nga jël 40 mètres au percale nga saraxe ko. loolu bokk na ci li nga xamante ne si moom moo tax biddiw bi du lëndëm ndax dafa bokk ci biddiw yi nga xamante ne si ni tabixa suuf la ni muy doxee gaawul te dañuy wax ne phase bu njëkk bi moom moo gën a leer phase bu mujj bi léeg-léeg ki ci taxaw bu amee 40 ans rek bu deful yenn sarax yi mën nay am yenn jafe-jafe yi bu fekkente ne si 40 ans yi passé na nga gis sa mbir di deltu ginnaaw te defoo woon yenn sarax yi incha allah boo ma jotee mën naa la wan beneen yoon boo xamante ne si mën nga ci tegu bu ko defee biddiw bi dafay continuer di leer te du la indil benn jafe-jafe incha allah. bu ko defee kon ñu wax tuuti si ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci biddiw bi di biddiw xasraawu di biddiw Vierge di souhaiter joyeux anniversaire képp koo xamante ne si da nga taxaw ci biddiw bi rek di ci jiital suñu xarit soxna Assa Diop naka noonu it soxna Awa Guèye ak képp koo xamante ne si da nga taxaw ci biddiw bi ñoo ngi lay ñaanal yàlla defal leen tawfeex defal leen xewal defal leen mucc defal leen yokkute bu baax a baax. bokk na ci li nga xamante ne si dañu ko ràññee ci ki nga xamante ne si dafa taxaw ci biddiwu Vierge mu nekk nit koo xamante ne si nit ku nite lay doon. dañuy wax ne ci signes yi yëpp bokk nañ ci ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ci gën a nite macha allah ndax dañuy nekk ay nit ñoo xamante ne si nit ñu dal la ñuy doon aussi. dafay nekk nit koo xamante ne si dafay mane ak nit ñi dafay nekk nit koo xamante ne si it dafay mën a masla loolu mbiram la. dafay nekk nit koo xamante ne si dafay am diplomatie dafay joxe bu baax a baax naka noonu it dafay nekk nit koo xamante ne si dafay mën a lijjanti ay mbir yoo xamante ne si mbir yu jafe la ku mën a boole lay doon ku mën a juboole lay doon nit koo xamante ne si dafay mën a njaboote ñëpp macha allah. dafay nekk nit koo xamante ne si it nit ku mën a muñ lay doon léeg-léeg doo xam lu ko neex ak loo xamante ne si daf ko naqari. dafay nekk nit koo xamante ne si ku mën a muñ lay doon dafay nekk nit koo xamante ne si nit ku bëgg nit lay doon aussi. dafay nekk nit koo xamante ne si it dafay tabe waaye tamit nag léeg-léeg bokk na ci catam wërsëgam dafay xaw a yéex léeg-léeg dafay nekk nit koo xamante ne si ci wàllu am mën na ci dund ay jafe-jafe yoo xamante ne si lu ñu ràññeeku lay doon aussi. naka noonu it dafay nekk nit koo xamante ne si nit ku wàcce boppam lay doon loolu moo tax ma leen di faral di tuddee biddiwu Baay Faal yi. dafay nekk nit koo xamante ne si ku mën a wàcce boppam lay doon nit ku mën a toroxlu nit ku mën a suufeel boppam aussi. waaye tamit dafay nekk nit koo xamante ne si nit ku mën a nëbb ay secret lay doon bariwul lu muy partager ay mbiram ak nit ñi. naka noonu it dafay nekk nit koo xamante ne si nit ku am ambition lay doon dafay nekk nit koo xamante ne si it nit ku bëgg liggéeyam lay doon te fonk ko aussi. naka noonu it dafay nekk nit koo xamante ne si li ci ëpp dafay planifier ay mbiram loolu moo tax moom bëggul surprise bëggul ku koy bett ndax toujours lépp daf koy programmé. naka noonu it bëggul koo xamante ne si da nga koy teg pression loolu la gën a bañ daanaka boo koy teg pression même bu doonee mbir boo xamante ne si arrangé na ko sax da ngay gis que ne daf koy gedd moom dafay bëgg rek bàyyi mbir yi muy ñëw ndànk-ndànk bëggul kenn koo xamante ne si daf koy teg pression aussi. dafay nekk nit koo xamante ne si nit ku organisé lay doon aussi voilà loolu sax bokk na ci li nga xamante ne si ñenn ñi dañuy jàpp que ne moom dafa xaw a compliqué ci yenn mbir yi waaye loolu rek li ko waral mooy dafay nekk nit koo xamante ne si ku organisé lay doon aussi. naka noonu it dafa bëgg koo xamante ne si da nga ko respecté moom toujours dafa bëgg ku ko respecté parce que dafa bokk ci signes yi nga xamante ne si ñoom ñoo gën a mën a joxe respect waaye boo leen delloowut respect boobu nga xamante ne si moom nga leen jox rek léeg-léeg dañuy faral di gis seen bopp aussi. góor gi nga xamante ne si moom moo ci taxaw léeg-léeg dafay nekk nit koo xamante ne si ku réaliste lay doon dafay nekk nit koo xamante ne si ku teey lay doon te itam dafay nekk nit koo xamante ne si ku fonk liggéeyam nekk nit koo xamante ne si dafay ferme dafay calme nekk nit koo xamante ne si dafay loyal aussi. waaye tamit bokk na ci li mu gën a bañ mooy ku koy imposer mbir moo xamante ne si bëgg ko def nga bëgg ko imposer loolu moom boo ko defee boo moytuwul
da nga koy ñàkk aussi. bokk na ci li nga xamante ne si dafay feeñ ci jigéen bi nga xamante ne si moom it dafay taxaw ci bidiwu vierge, dafay nekk nit koo xamante ne si léeg-léeg du gaaw a bëgg. loolu moo tax léeg-léeg wàllu sëy daf koy xaw a jafe, li muy bëgg bariwul, gaawul bëgg. loolu sax bokk na ci li nga xamante ne si daf koy xaw a sonal ci wàllu sëy. waaye tamit boo xasee ba bëgg nag moom jeex na, comme ni ñu koy waxee. moom it dafay nekk koo xamante ne si ku organisé lay doon, ku am xel, nda itam nekk nit koo xamante ne si ku bëgg xam-xam, nekk nit koo xamante ne si dafay am talent. naka noonu it nekk nit koo xamante ne si dafay calme ci yenn mbir yu bëree bëri. bokk na ci li nga xamante ne si it dañu koy ràññeetle ci ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu vierge, te mu nekk loo xam ne jàpp nañ ne dafa xaw a négatif. toujours comme tabixa suuf yëpp, dafay nekk nit koo xamante ne si dafay dëgër bopp, bu màttee mu dagg, comme ni nga xamante ne si noonu lañ koy waxee. loolu bokk na ci li nga xamante ne si dafay faral di feeñ ci ñoom. bokk na ci mu nekk koo xamante ne si dafay bañ ku koy forcer dara. moom lépp loo xamante ne si da nga ciy jëflanteeg moom comme ni ñu koy waxee, moom ci njëkk. waaye boo ko forcé rek daanaka loolu du dem aussi. dafay nekk nit koo xamante ne si dafay xaw a yéexi mbir. dañuy gis que ne mbiram dafay xaw a yéex léeg-léeg, gaawul mën a jël décision, parce que dafa nekk nit koo xamante ne si dafa ragal échec. moom foofu la wuteeg bidiw yu baree bari. moom dafa ragal dugg ci benn mbir mu échec. loolu moo tax balaa muy dugg ci benn mbir dina ko xoolaat ko bu baax a baax. loolu it bokk na ci li tax mu nekk nit koo xamante ne si dafa bëri doute. li muy dute ci xelam dafa bari, te tamit li muy hésité dafa bari. loolu it bokk na ci li nga xamante ne si dina koy faral di yàqal lu baree bari. kon loolu bokk na ci yenn ci ay mbir yoo xamante ne si dina taxaw ci ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu vierge. yenn yi nekk yoo xamante ne si positif la, yenn yi bokk ci yi nga xamante ne si xaw naa négatif, te ñu koy faral di ràññeetle bu baax a baax ci ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci bidiwu xasraawu di bidiwu vierge. bu ko defee ci wàllu sarax nag, pour ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci bidiwu xasraawu di bidiwu vierge, am na ay sarax yu baree bari yoo xamante ne si mën nañ ko def. bokk na ci sarax yooyu ngay faral di génne 100 doomu gura yu weex ak yu xonk nga mélangé ko sag weer wala sag ñetti weer nga joxe ko. loolu bokk na ci sarax yi nga xamante ne si baax na trop, te dina jig ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci bidiw bii di bidiwu xasraawu di bidiwu vierge. saraxu xaalis tamit bokk na ci li nga xamante ne si baax na si ñoom. naka noonu nit ki nga xamante ne si daf ci taxaw muy faral di saraxe li nga xamante ne si moom mooy bësi wala ceeb ak dugub. waaw ñetti xeetu sarax yooyu yëpp bokk na ci yi nga xamante ne si mën na ko def, te dana nekk sarax yoo xamante ne si baax na. bu fekkente ne si dafay dem bay dugg ci 40 ans wala bu àggee ci 40 ans, mu jël 40 mètres percale yoo xamante ne si daf koy fanaanoo. bu paree mu séddale ko par 7 semaines mu saraxe ko. sarax boobu bokk na ci yi nga xamante ne si baax na. bu xasee ba passé 40 ans yi nag, bu fekkente ne si mbiram dafa commencé di lëndëm, di commencé di deltu ginnaaw, kooku moom sarax boobu ala kulli haalin faaw mu ànd ak sikar. waaye amul benn jafe-jafe ku ma si jot dinaa la teg ci yoon boo xamante ne si diñ ci mën a jaar pour mën koo jëfandikoo incha allah. ci wàllu jaaro it, pour ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci bidiwu xasraaw di bidiwu vierge, mën nañuy takk jaaro bi nga xamante ne si moom mooy turquoise muy fayrus. bokk na ci xeeru jaaro yi nga xamante ne si baax na ci ñoom. jaaro bi nga xamante ne si moom mooy safir di yaqut, moom itam buñ ko mënee am bokk na ci yi nga xamante ne si dina baax si ñoom. naka noonu it xeeru jaaro bi nga xamante ne si moom mooy xaynu namir di ay di tigre, boobu it bokk na ci yi nga xamante ne si baax na. lapis lazuli it bokk na ci xeeru jaaro yi nga xamante ne si buñ ko mënee am baax na. bu ñu mënee am japs bokk na ci xeer yi nga xamante ne si baax na. carnoline bi nga xamante ne si dafa soon bokk na ci yi nga xamante ne si baax na. citrine xeeru wërsëg la ci ñoom, képp koo xamante ne si da nga ci bokk, boo ko mënee amit bokk na ci jaaro yi nga xamante ne si baax na. naka noonu it améthyste di jamastu bokk na ci xeer yi nga xamante ne si ku taxaw ci bidiw bi boo ko amee baax na. bokk na ci it xeer yi nga xamante ne si baax na, muy xeeru jaaro bi nga xamante ne si moom mooy ambre, bokk na ci yi nga xamante ne si moom moo gën, ak yeneen yoo xamante ne si ñi taxaw ci bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu sunbula di bidiwu vierge mën nañ ko takk, dina leen amal njariñ incha allah. ci wàllu àndandoo it, ci wàllu sëy, pour ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci bidiwu sunbula di bidiwu vierge, comme ni mu ko waxee léegi, taxul mu compliqué trop seen digganteeg yeneen bidiw yi. léeg-léeg dugg ci sëy moo leen di xaw a jafe, waaye buñ ci duggee yàlla daf ciy def tawfeex incha allah. kon seen digganteeg ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci jadd yu di capricorne, diggante la boo xamante ne si baax na, ndax ñaari tabixa suuf la. day nekk diggante boo xamante ne si dina mën a dem à 85%. seen digganteeg bidiw bi nga xamante ne si moom mooy bidiwu dalwu di bidiwu verseau, da ngay gis que ne moom itam baax na, waaye ci 35% la yem. seen digganteeg bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu Hut di bidiwu poisson, da ngay gis que ne ndox la ak suuf,
te loolu dafay baax macha allah à 65%. seen digganteeg bélier xaw naa néew parce que dañu nekk ñaari biddiw yoo xamante ni si safara la ak suuf diggante bi presque 15% la foofu rek la ñuy gis mu xaw a néew tuuti. bu ko defee seen digganteeg sëwru muy biddiwu tóoro ñoom ñaar dañuy mën a trop ndax ñaari tabixa suuf la da ngay gis ne dafay baax à 85%. seen digganteeg biddiw bi nga xamante ne si mooy biddiwu jawsa di biddiw bi nga xamante ne si mooy semo diggante ngelaw la ak suuf ngelaw ak suuf dinañ mën a ànd mais léeg-léeg mu xaw a metti moo tax da ngay gis que ne diggante la boo xamante ne si mën nañu dem à 20%. seen digganteeg biddiw bi nga xamante ne si mooy sartaan ak cancer diggante ndox la ak suuf te gis nga ndox ak suuf moom li ci bari dañuy mën a ànd diggante la boo xamante ne si baax na à 65%. seen digganteeg biddiw bi nga xamante ne si moom mooy biddiwu asad di biddiwu lion foofu 25% la. seen digganteeg ñaari vierge ci boppam ndaw ñaar ñu dëgër bopp comme ni ñu koy waxee da ngay gis que ne diggante bi dina baax à 45%. ñaari tabixa suuf la waaw te ñoom ñaar ñëpp macha allah. seen digganteeg biddiw bi nga xamante ne si moom mooy biddiwu misaan di biddiwu balance da ngay gis que ne moom itam ngelaw la ak suuf waaye diggante la boo xamante ne si bu baax la à 30%. seen digganteeg scorpion ci boppam da ngay gis que ne diggante boobu it ndox la ak suuf diggante la boo xamante ne si dafay baax à 65%. seen digganteeg biddiw bi nga xamante ne si mooy biddiwu xawsu di biddiwu sagittaire foofu tamit dafay baax à 25%. waaye comme ni ma leen koy waxee rek ci fànn gi moom benn diggante la rek ci wàllu xool say am na yeneen i mbir yoo xamante ne si da nga ko xool lii mën nga ko utiliser pour benn pourcentage waaye am na yeneen ak yeneen yoo xamante ne si mën nga ko xool te loolu mooy yi nga xamante ne si mooy yi gën kon lii du loo xamante ne si dañ ciy sukkandiku à 100% pour mën a wax sëy bii baax na wala baaxul waaye alaa kulli xaalin dina ci bokk ci biddiw yi nga xamante ni si mën nañu ànd mais surtout ci wàllu comportement. kon mi ngi noonu lii lañ leen indiloon tey ci ak tënk ci biddiw bi nga xamante ne si moom mooy biddiwu xasraawu di biddiwu vierge di ñaanal képp koo xamante ne si yaa ngi taxaw ci biddiw bi borom bi defal la tawfeex yokk la defal la mucc defal la xéewal yu baree bari maa ngi leen di jaajëfal dig daje ba ni yoon incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.